wax ba ni xëy na même président bu bokkul ci élection bi complot bi mooy continuer te complot bi ci ni mu waxee yéen ci ngeen bokk loolu lan nga ci tontu clairement. waaw xam ngeen ci gàttal tontu du forox wante gémmiñ buy naaj du wax mukk jàmm loolu mooy dëgg parce que su ñu waxante dëgg te waxante dëgg rek yàlla tax yow mënoo yeewu ci benn bërëb dëkk ci benn koñ nga ne man su ma nelawulee daanaka ci gàttal ci koñ bi kenn du nelaw xam nga loolu yebeel du passé loolu parce que tey li ñuy bëgg a gëmloo askanu Sénégal ay caaxaan dama ne Khalifa Sall bañ koy éliminer ci élection président 2019 musu fi wootee yenn yi ñu fiy taxaw tey ñu ubbi seen làmmiñ ñi di wax ba ñuy éliminer Khalifa Sall kenn musu leen dégg kenn musu leen gis kenn musul ràññee seen taxawaay donc waxu naa fekk yi nekkee tey di ko bëgg a gëmloo askan wi dama ne askanu Sénégal c'est un peuple assez mature Sénégal commencé wul tey am na ñu fi taxaw ne dañuy demoon dialogue politique ndax lan ndax jëm leen galgal ñoom ndax Macky Sall mën a am 3e mandat xanaa tey nag lépp leer na dafa am ñu fi woote leneen ginnaaw waxtaan ñoom ci leneen bu ñu woote lan lañ ci am ci ndam lan lañ ci am ginnaaw ubbi seen làmmiñ ñi rek nekk fi di wax wante ñun nangu nañu ngir Sénégal ngir ëllëgu Sénégal ay nit di ñu saaga ay nit di ñu xas ay nit di ñu dëkkaloo fi ñu dëkkul wante ñun du ñu ay cuune. ñun ci parti socialiste dañu juddoo ci parti socialiste dañu yaroo ci parti socialiste ñu màggee ñun dañu jàng politique ñun politique du ay caaxaan ci ñun politique ñun dañ koy dund kon nag lu ñu taxoon jóg ne dañuy def dialogue politique loolu moo jur tey bii te tey dañ ci am dañ ci sant yàlla parce que askanu Sénégal yàlla tey may na ko daanaka ci gàttal dina tànn kuy jiite Sénégal ci juróomi at ci ñëw ci jàmm ak salaam. laaj bu mujj bi président Macky Sall rek ngeen may ma rek ma ñëw dama ne. oui. ñu fiy taxaw tey fii foog na ni seen gis-gis la ñëpp a nar a gis ci gàttal seen xalaat la ñëpp a nar a porté comme plus ou moins projet de société. ñooñu dañuy foyee seen xel parce que démocratie nekkul leneen ginnaaw la pluralité des idées des visions des ambitions. loolu mooy politique. jarul xuloo jarul xeex jarul taal réew mi tey lu ñu namoon waxtaan nañ ak Macky Sall ba yàlla may ñu ko loolu xel la te maa ngi koy dégalaat dama ne politique xel mooy politique xol du politique. intelligence politique alors politique na nga ko déggee noonu. laaj bu mujj bi xol du xeex. laaj bu mujj bi Barthélémy Dias li dese président de la République ci nguur gi lan ngeen di xaar ci moom ci doxalin. dégguma nag lu ngeen wax noonu je m'excuse. mani li dese question bi mani li dese président de la République ci nguur gi lan ngeen di xaar ci moom ci doxalin. mais bu ci njëkk mooy d'abord lii di ay injustice te nit ñi jot ko dund mais loolu déjà ñu teggil leen ko bu ci des mooy tey sénégalais yi lu ñu namm tey mooy li tubaab bi woy bonne gouvernance mooy gouvernance publique inclusive et participative. bu ci tegu mooy justice sociale parce que tey lu gën a soox tey ci société sénégalaise justice ci la bokk bu ci tegu tamit mooy répartition équitable des richesses du pays. Sénégal tey mënul woote tey pétrole ak gaz ñuy gis tey ëllëgu Sénégal ñuy mbëkk ay gaal tey Sénégal mënuñu toog tey dund bi te damay joxe chaque fois benn exemple nee naa essence buy wàcce Dakar ñu koy yëpp ci ay oto di ko yóbbu ba Bamako Mali te essence bi gën a yomb Mali que Sénégal loolu day firndeel ni que gouvernement wu Sénégal amul yërëmande ci askanu Sénégal te mën nañ continuer di wax ci mbiru éducation ci waxu santé ci waxu agriculture ci waxu infrastructure ci c'est-à-dire que Sénégal luy développer Sénégal man ci suma xalaat bu gàtt mooy njiit buy nangu benn di déglu askanam bu ci tegu am yërëmande ci askanam te bu may daanele mooy am yéene ci askanam parce que man loolu laa gëm ci politique. bu ci def mooy lu tubaab bi woy ay verbiage. donc une fois de plus ñu ngi delluwaat di ndokkale askanu Sénégal. ci ñu yàlla may tey mooy président Macky Sall na respecté kàdduwam te loolu war na nekk tey Sénégal incha allah am nañu yaakaar di dem ci ay élection jàmm ak salaam. jërëjëf Barthélémy Dias maire de Dakar doon tontu ay laaj.